xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ko daan defee saa su ne mbirum Pape Cheikh Diallo ab chef d'accusation bu doy waar lool wala yeneen chef d'accusation yu doy waar lool yoo xam daan nañ koy teg ci Kader Dia ak yeneen i journaliste ci commandement wu général Martin Faye la gendarmerie nationale mi ngi dérouler lentement mais sûrement son enquête ci démantèlement d'un vaste réseau de présumés homosexuels. La brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar daan nay procédé démb 52e interpellation bi nga xam ne doon na ko amal di wëy turu jàngkat bi di As Jonn ci loolu nag daal situation am mi ngi compliqué wu bu baax a baax ngir leen ci suspect yi nag daal moom interpellé bi nga xam ni daan nañ koy jàppoon wala boog interpellé yi nga xam daan nañ leen jàppoon ci secteur média bi chroniqueur bu Sen TV bi mbir mi ma ngay gën a métti ci moom ginnaaw bi nga xamee nag daal doon nañ ko toppee association des malfaiteurs acte contre nature moom Kader Dia mii nag daal jamono ji ñu ngi koy toppee kon transmission volontaire di VIH bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb moom mii day journaliste bi di Kajoor Cissé bu Sen TV tamit ak Pape Gueye Talla bu Kewlo ñoom tamit ñu ngi leen toppee kon ba tey li nga xam ni moo di mbirum transmission volontaire di VIH maanaam wàlle doomu jàngoro bii di sida ci tayef audition yi nag daal ñu ngi koy déroulé ci supervision bu procureur Salou Diko chef du parquet de Pikine Guédiawaye bu changement de programme amul day ñoom ñi nga xam ñoom lañ mujj interpellé nag daal retour sa caajee bii di Houssane Khalifa Ababacar bokk ci Houssane Khalifa Ababacar Traoré partenaire Pape Cheikh Diallo la ak ñeneen ñoo xam ni na leen présenté le juge d'instruction du premier cabinet alterné bi ñu dëgmal li ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen